xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. loolu la lamb fit la waaw su fekkoon tuñ ko dóoree uppercut jamaat ko suuf mu perturbé loolu jarul muy doon mbër mais encaissé na ko xool ba xam daw nag daal di koy gàcce loxo yëg ko ak plaqué ko loolu la bëri loolu ñëpp da nga koy bëri. taayu presse ci lamb. Daouda Fall bu waalo Daouda Fall mi nga xam ne moom moo toj arène sénégalaise moom Mbaye Gueye la Tigre de Fass ba mbër bëreetu fa nii la meloon comme prince ci taxawaay. ñu demaat encore Mayoro Fall mi nga xam ne dafa tëb Birahim Ndiaye te Birahim moo dàqoon na bëri ci mbër yi ci Fass nii la meloon nii la toll woon taay bii la toll woon waaw tubaabu jor sax am na taay bi mais ba forme bi prince yor tubaab amu ko bokkalewuñ ko ndax prince dese na ak màgg waaw day màggat waaw dese na ak màgg. looy wax Modou Anta ndax dama gis kees képp ku gëkk. du ma ko wax leen lu dul maa ngi fàttaliku bis ba ma ko papa Jaddi jox ma ko joxee ca marché central au poisson de Thiès Pape Dia ak Moussa Yekini ñoo ma ko jox ñu dem yendu këram ba ma fay jógee keroog Pape Dia ak waa marché central au poisson doon maa may xaalis bu bare ma jël ko indi ko Ndakaaru man maa indi Modou Anta Ndakaaru wala gëmoo li ma la wax wala doo ma suivre xam naa la man tamit du ma fen nekk âge bii ma yor lu may feneti dootuma ko def ci këru àdduna benn Serigne ñaanal nu bu neex Serigne Saliou Fall Lamp ba nga ca penc ma jàkkaarloo ak kër ñoom Modou Anta waaw mais nag mbër mi ngi tudd defaral ba mu baax ay mbokkam jël defaral ba mu beneen mbër nu mu tudd dootuma ci dellu ñoom jël non internet yi dinañ xam li ma wax mbër defaral ba mu baax déedéet waxuma lool bu yàq samay wax li ma wax internet yi soo monté ba pare internet yi xam nañ lan laa wax mais fu presse jëm père yoruma ko xamaluma ko dara man faa mu def tey waaw mais yoruma ko man faalewu ma mbërum làmb sama bopp laa gëm moo ngi laaj la dëgg est-ce que yoon lu ko neex waaw il faut être audacieux dans la vie et la chance sourit aux audacieux. mais lan mooy logique bi quand même. logique non gune la il a la taille. il a la taille Moustapha Gueye bi muy lukki ko docteur Faye nan ko jox. dëgg la mu duma ko à la manière daan ko. ba bi muy jël maam Njambaan na ko mën Moustapha Gueye musul daan ko mu mën ñi mu daan ñëpp ko mën. moo tax keroog nga xaacu wax ci doom ji. déedéet doonoo bokk lambaay laa. père ko yow lambaay nga père yaa ngi may laal père lambaay laa. diggante Mbete Sago weeru gën guy ndënge sumpas ngaañ kaddu palukaay Dakar àlla yaana foofu laa dëkk. samay maam ngay wax. man bay bayaar manel ko du ngoy mooy sama maam. mbay ngoone jogob kayre laa tudd waxaguma dara ci histoire. père bi ngay laaj micro bi lan nga bëggoon wax jour boobu ci face to face bi. ci face to face bi. waaw mais ña fa nekkoon nag on ne boxe pas dans une même catégorie waaw kan moo fa nekkoon. Modou Mbaye ak kan. Bour Guéweul ak kan non ñooñu xaw ma leen ci lam Fadam benn combat laa ko ma sa gis leen. ci góor sopp yaayam sa digganteeg sa traay ba mel. baax na ba comme yaa ko wax baax na. déet man kay yaa wax say wax li nga tuddee woon. mais père mu développé fekkee na. non du ma développé fekkee naa ko mais comme waat na ci barke borom Touba ne keroog moo daan. allez-y déedéet waaw loolu nga dégg loolu la. yow laay waxal L sport combat boobu laa ma sa fekkee dégg naa nag bëri na yeneen mais donc caa daan man bi ma gis su fekkee Papa Diagne moo ko yor mais nag comme gunay gi weddi na ma moo tax ba sañatuma xuus waaw moo tax sañatuma xuus ak kan Bour Gueweul nga may wax bi mu nekkee gune mi ngi nekkoon marché Grand Yoff ma di ko romb marché Grand Yoff bu ndaw gis nga ka muy àndal nu koy wax caamaas ma muy àndal doonoo toog reer ba pare sama yaay daw daal dina yaayam jógal nga doxantu ji yaay ji siini la tudd baay bi tudd Mbay Càmm del doxantu bàyyi lekk tëdd ma ne ko yaay doo bàyyi mu ne siini ndax da koo defoon yaay ñu taxaloo génn kër baay bi tudd Mbay Càmm nekk menuisier métallique kër gi takk Kumba Gaw la sax daan na ñëw ca kër ga man ak ñoom ak Lac de Guiers numéro 1 ak Paate magu Lac de Guiers numéro 1 ñu jóg dem
mu doxantu ba ñëw ci guddi gi ñu yee sama yaay na ko siini wasin na muy caamaas mii muy àndal mii ànd ak burgeel waat na ko wasin na waaw. bés boobu lan nga bëggoon wax lan nga bëggoon fàttali da nga gis xale bi sa yaram daw. waaw ma xam nag loo xam ne ñoom xamuñu ko honnêtement xamuñu ko waaw fekke wuñu bi Moustapha Gueye di lukkiku bi muy lukkiku la ma fàttali bi muy lukkiku dafa metti ndaxte ah daa mel ni doom bi muy lukkiku doom ji bëreegul gisaguñ ko doom ji bëreegul mais loo gis ci moom gis nga ci moom ndax Papa Kane Mbaye Gueye da koo daan 2 fois daan ñëpp mu ñëw dóor Mbaye Gueye mu daanu guddi googu Moustapha Gueye réerul dafa naa ne jooy ba bët set foofu la Moustapha Gueye doonee mbër Mbaye Gueye dernier combat ba mu bëri ko ak Mouhamed Ali paqueté ko daan ko ci stade bi Iba Mar ñu bàyyi waaye ba ko Moustapha Gueye jëlee da koo dóor mu daanu da koo xëcc rek iri ko doxloo ko mu topp ko mu doxloo ko lecture de combat la am bi mu ko yéegee ak coup dafa supp jaleñ soo bëggee ma envoyé la ko combat ba am naa ko. bi xale bi tuusee sa yaram daw. waaw non biñ ko nee français nga mu dëj yëkkati tànk bi daal di dóor avancé gi ba xam na nu ndax kii français la wala du français. gis nga xale bi ci ak mbër ci moom. non loolu eggaguñ ci nen de rek li la jot doon wax naan baa koo kër ñëniñ bala ngaa yabati góor ñam ko. dëgg la xam nga ay maam. da ngaa bëgg ma dellu ci duma la ko defal. waaw ndax géwél yu bari ñu ngi koy wut pour am ko loolu ma waxoon. maa lank du ma ci dellu waaw da nga maa bëgg a pirate. non da nga maa bëgg a pirate. su ko defee su ma ko répété ñoom ñu am ko jëlaat ko. waaw. mais boo amee loo koy fàttali moom Prince fils de Tigre plutôt lan lay nekk. moom fils de Tigre doomu Moustapha. non damaa nekk entre le marteau et l'enclume ndax ñi ngi may daan ñi ngi may saaga ci réseaux sociaux yi. di ma wax. bul fàtte ba xale bi day furli doonoo daan doomu Papa Gueye bu ñu tuddee Mbaye Gueye la Tigre de Fass boyka moom la daan te xanaa Moustapha Gueye yabuma yabel gu toll ne muy togg ak toggam di ko togg ñurut xaayut mu yekk ko di ko teg ci ista yow Moustapha ngaaka la mais Véri Afia ngi noonu day jàppale waa Pikine mbër ñi bàyyiwul kenn mais Véri waaw tey da nga ñëw ndeysaan ma ni non am na lu ma Véri li ma gis waaw indi na ndam damaa décidé xam nga lu tax lamb ji dafa yàgg ñuy xaar lu yàgg booy bi sonn si loolu xaw see wéet nag waaye li ñu naan jàmbaar day bëgg jàmbaar du ay wax ay jëf la man Pikine moo ma ñor di remercier le maire de la ville Ablaye Timbo yaa yor drapeau bi waaye bàyyi woo ñu benn yoon papa jàppale nga booy bi taxawaay bi lépp gis nañ ko jox ma xéwal gu bëri ne ma Véri dama la jox Prince kon yow yàlla na sa jàmm yàgg Modou Mbatignan dañ la andil drapeau bi Isaka Diop dañ la andil drapeau bi bu ñu ko yóbbulee maire de la ville ba pare Ablaye Kane CC kontaan nañ si yow waa Pastef tam kontaan nañ si ñoon Fallou Thiam ñoo ma jox ñaari L200 seen mafia bi dama non kon démb ñëw kër Prince démb boo ñëwee kër Prince nga dégg la ma wax Prince bi soo demal dégluwaat ko VAR laay bañ déedéet Véri da leen ne xoolal su arbitre ne prib ngeen xam ne lépp dëgg la naka booy waxee sëgg jàpp sigi mu jeex loolu dëgg la booy bi li ma def xam naa ko waxal tuuma booy man damay lamb te lamban tuuma barki sa ñaafee ma yaakaar xoolal mooy ñëw sànq oto bi buntu gàlle pale ne la rës ñun ñëpp Dominique lañ jubali waaye xamoon nañ ne ndam li day leer Dominique laa jóge ñun doomu Pikine lañ ragaluñ loolu bis bi moo ñu ko jaral peut-être sama rek la xam nga lu ma gën a neex mu ne jël naa lépp teg ko si loxoy Véri Afia loolu dafa rëy li mu def jël naa lépp teg ko si loxoy Véri Afia waaye ma ne ma jëlaat lépp teg ko si loxoy suñu borom moo tax tey borom bi ànd naa ñun kontaan nañ de ñu ngi santaat yàlla waaw ndeysaan tanoor yooyu jàppale nañ ko xam nga lu ñuy wax tanoor yooyu ñuy ñaanal ama kii Boy Niang ci lim jëm yàlla na ko suñu borom defal jàmm gars yi nag Pikine moo ñu ñor yéen mbëri jartul ñu leen wax xam ngeen li ngeen war a def bu kenn dugg suñu duggante Eumeu Sène grave bi gis nañ tey sa appel yi ngay woo boobi da ngaa voyage yi waaye gis nañ tey ni nga doon woowee Prince bi bëgg a wax ak moom kon Eumeu Sène yàlla na sa jàmm yàgg yow yaay grand Pikine waaye yaa ngi doxal bu nice Ama Baldé kontaan nañ bu fi nekkoon dina ñëw Pokola démb jaar na gàll day mboole amul arrêt Pikine daal ñoo bokk ndey ak baay nii la waxoon nañ leen ko ne leen ku ragal toog leen xaar ñu ñun indien ñu dem jëli ko andi di sant tamit sama xarit Papi Ndiago maa jàmbaar la Boy Niang dafa voyage yi mi ngi ci àll bi day liggéey di waajal lépp dëgg la gars yi nañ ñu may jàmm bii dëgg pire la laa open press gis nga ma gisoo ma open press bi daam ci ma nekkoon Pikine noonu la tey gisoo ma buñ fa nekkul bu fa Malick Ndiaye 37 fu maa nga fa mel na ni Véri Afia yaa nga fa bu fa keneen nekkee mel na ni keneen nga fa Pape Sarr bu fa nekkee ok sama copain Pikine Dakar kon jeex na jàmbaar day bëgg jàppaar mamma mia waaw Véri Afia bu Macky bu président Macky Sall son excellence sama waa ji président mu naa la de ci kaw a kaw kuñ ko jox mu jël ku bëgg
fii ak un mois damay bëre ku bëgg waaye damaa faale guy gi wax ma leneen waaye gannaaw ma guy gi day xaar su bëggee ma dimbali ko de mën naa ko dimbali nag xam nga guy gi daa xaw a làqu nii mën naa ko mayaat bëri waaye guy gi taxumaa yuuxu de jàmbaar la nag Modou Anta champion la duñ ko sous-estimé de ndaanaanul lamb la def na lu ne si lamb tey xëy na xale bu ko gën a pare xale bu ko gën a soxla parce que peut-être li ñuy xaar si moom du lii quoi mais Modou Anta boo amaatee combat bu dul waa Pikine yàlla na si borom defal jàmm parce que Baye Fall nga te man viri affaire mi Baye Fall la Medina Fall laay gàmmee man gàmm chaque année xoolal hôpital régional bu Kees man social laa fay def dama fay yóbbu ndekki yóbbu fañu yóbbu fareer barki Seydina Mohamed 13 ans ma koy def depuis ma nekk Italie di ko def ba ni ma ñibbi Sénégal di continuer di ko def depuis 13 ans kon Kees am naa fa wàll waa hôpital régional bu Kees ñëpp maa ngi leen di bëggee sama copain Salala borom Italie tem dëkk Murid ga maa ngi lay ziar sëñ Mbacke maa ngi lay ziar tamit waaw lamb la rek mbër mi jaral na ma ko waane ko tuuti parce que véri lii faaw ñu wane ko gis nga ko ndeysaan mi ngi noonu nee na mbër mi jaral na ko def blessure di xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw